mbokk yi ñu seetaan ci Al Irshad Bio dafa am benn astuce bu ma leen di jox ci jamono ji nga xam ni ñu ngi wax ay virus et cetera mbokk yi na kenn ku nekk wut lu toll ci fukki xobi ngeer ak juróom yokku ci juróom-ñaari xobi mbante maare mu def ci naana togg ko day togg ngeer bi ak mbante bi infusion lay nekk nag bu baxee benn yoon rekk mu jël naana bi def ci citron non seulement dafay neex boisson lay doon waaye lu am solo la ci yaramu doomu aadama dina def ci yow cawaxte dina def ci yow vitalité dina la fanqal ay xeetu tawat yu takkoo 15 xobi ngeer ngay jël 7 xobu mbante nga def ci itam naana boo ko toggee ba noppi après nga pàccal ci doomu limon nga def ko ci sa butéel di ko naan loolu nag composition bi ma leen wax ni 1,5 litre lay nekk maanaam benn bouteille kireen dafay neex ci boo koy naan boo naanee ba noppi nga dugal sa frigo day sedd guy waaye lu leen di dimbali la ci ay xeetu tawat yu bare dina dindi ci yow cawaxte dina tax nga nelaw bu baax dina bëri ay xeetu douleur yu muy dindi ci sa yaram lu am solo la mag moo ma ko jàngal man tam testé naa expérience bi lu am solo la ci wér-gu-yaram doomu aadama mu nekkoon benn laay biir bu ma doon dellu si ak yéen ci seen chaîne Al Irshad Bio boobu am tuwaat ko fukki xobi ngeer ak juróom-ñaari xobi mbante naana ak citron nga pàccal ko ci def ko ci litre ndox ak genn wàll infusion bu am solo bu neex lool leneen lu ngeen ci bëgg a xamaat ngeen laaj ko ci seen ay commentaire ci suuf da ngeen di abonné chaîne bi mooy tax ngeen di jot ay vidéo ci saa bu ñu leen laay biir ci benn garab yaa ngeen jëf